leen ko ngeen abonné sonn naa tëj nañ sama compte. lekk rek leen deful fi mu toll nii ci ay way yoo xam ne 1900 ouais on peut faire comme ça mais père tu es qui même on peut tuer les gens comme ça père ngi bëgg a rey xale yi ci ay weer Mamadou maa ngi lay nuyu non père fi mu toll xale yi loof nañ barki sa lekk rek la leen deful ci way yoo xam ne ay temps ay joo 1900 ouais nga duma leen normal lii nag lañ naan mën mokkal maîtriser dangay toog di nelaw sax yëf yi di génn nii normal fi mu toll père demul studio génnewul wayul deful dara te mu ngi bëgg a rey xale yi lekk rek la leen deful fi mu toll nii xale yi fay nañ nag fay na xale yëpp non lii kenn mësu koo gis xale yaa nga tubaarikàlla biir kër ñoom Jibi Jóob fay toog normal non du loolu je suis choquée non père duggul studio père yu génnewul déggul te xoolal fay na xale yëpp man xale nga déggati fi xale yaa nga biir kër ñoom Alaaji fay toog normal lii lañ naan mën mokkal maîtriser dangay toog di nelaw sax say archive di génn ni te xoolal mosta yi di yu dóor xale yi ba ñu tëdd ay 1900 wee lañ ko way temps ay joo yàgg na ay 30 ans ci ginnaaw nga di leen duma ni yërëm leen père déedéet yërmande rek Mamadou nuyu naa la kenn mësta gis lu mel nii tubaarikàlla macha allah tey nag tubaarikàlla Jéeri Ngoone production waaw Jéeri Ngoone production dafa indi père Pikine le 3 mai te nee na ma Roxu ma ne ko naam mu ne ma nee ma rek waaw mu bukit billet bi loger nourrir nga ñëw ci bis bi le 3 mai Pikine Arena xanaa neex na ci petit rek challenge bi waaw fi mu toll nag ñi nga xam ne ñoom ñoo jege père yu nee nañ ma gis na ko nee na kontaan na xol baa nga mel ni xolu yaayu tubaarikàlla lii kenn mësu koo gis kay may ma nii damay live ma ne ko ñi may yónnee message nañ arrêté bu ma kenn yónnee message maa ngi ci sama bopp du dëgg incha allah dafa dem États-Unis bu ñëwee rek dëkk bi dina yëngu à tout moment ku mer nag kalaameel yàlla lii yàlla la du dëgg waaw kay bu ci kenn mer bu ma kenn indil ay détails bu ma kenn tànqal man maa ngi ci sama jàmm di ko rukk ba mu nooy ma kenn fat dimbali leen ma rek ngir yàlla kay ñi may fatt noonu di ma bëgg di ma petite énervé noonu bu ma kenn énervé kay man doomaraam laa dara safuma damay cuubu normal waaw léegi nag incha allah tubaarikàlla Jéeri Ngoone production flyers yaa ngi fi dafa indi père Pikine le 3 mai te incha allah tubaarikàlla damaa war a dem maa xam ngeen ne way bi père da koy tëggaat normal non père fi mu tollu père day tëggaat way bi ndax man waaw kon xanaa xool sedd na waykat yu ndaw yi ma leen doon arranger ñuy déranger far nag tubaarikàlla le meilleur des meilleurs le king of the le number uno ki am Grammy Award ki am Disque d'or moo tax fi mu toll léegi ñam sale gi ma doon challenge aca xamoo leen sama valeur maa ngi ci père rek père ma valoriser moo xam maay kan tàllal leen ba caaka njaay doyoo ma leen dara ñëw naa envers vous ba sonn ngeen naan da ngeen démystifier banaa leen doyatuma leen dara dootuma challenge benn xale léegi level bi dafa yéeg maa ngi ci père waaw ñam sale gu ndaw geeg mbarakata gi tàllal leen doyuma leen dara père rek laay topp liñ naan di nga xeeb daay tubaarikàlla di nga xeeb xal mu lakk sa daay lii la damaa daw ci yéen ba sonn ngeen na xamoo leen sama valeur noonu yàbbi naa leen duma lekkaat tàllal leen ba caaka njaay acca waaw léegi level bi dafa yéeg maa ngi cour des grands dëgg neexul
teel a nangu day yombali dóor père fi mu toll way bi da koy wayaat ndax man mii te dama ciy mentionné ba mu neex loolu de sama noonu bu ko dégg damay xalaat nga crise cardiaque dee uyaay père yu rek ni wax tagal alias soxor musóor ci wante ci digg réew mi damay xalaat am ñu am dialyse crise cardiaque rek dee te fi mu toll nag kaay ma wax leen de noonu yaa ngi commencé di génn benn par benn merkat yi maa ngi leen di gis nii benn par benn waaw kay man nag dama lay jox cër ba nga fa ne dama laa man ragaluma kenn parce que xam nga lu tax sama location bi kenn fayu ko li may jëriñ maa koy liggéeyal sama bopp kenn indiwuma Europe samay këyit kenn jàpp ci du dëgg sama nationalité bi tubaarikàlla c'est la souffrance de ça ah oui est-ce que tu connais le mariage des blancs la souffrance de leur kenn jàppul ci sama combat tubaarikàlla waaw sama nationalité bi la souffrance de leur kenn jàppul ci sama combat du dëgg ah sama kër gi tamit kon nag kenn du ma fat kenn du ma sonal jàmm laay am ak salaam nekk ci sama conscience tranquille ku ma nar a fat tàllal ba caaka njaay maa moom sama bopp du dëgg waaw kay mu ngi noonu man ji koy cagalaayo dara safuma damay cuubu normal mu ngi noonu jéeri ngoone maalaw ba sàmb tubaarikàlla sama waaji waaw moo indi père le 3 mai Pikine Ridis Arena flyers yaa ngi ni dañ koy dugal normal comme des na fi mu toll nii kon Pikine loolu te Rox tam day teew waaw dama ciy dem incha allah bu neexee yàlla parce que dañ maa invité staff bi woo nañ ma nee nañ ma sa billet sa logement sa lépp bu ko defee ma xaw koo doxantu noonu rek dem ko weekend vendredi samedi dimanche ma retourner normal comme je suis invité wesh je fais un petit je fais un petit de passage def ko weekend rek felaale ko noonu rek def rek le formidable def vendredi samedi dimanche après je retourne wesh waaw fi mu toll nii sama noonu laa yërëm barki Serigne Touba Mbacke sama gis naa nag ku dugal challenge bu yàgg laay yow moom dugal sa challenge viralul demal nga toog waaw kay kenn defu ko challenge bi man maa ko defoon nag Mamzelle 3 personnes ko defoon waaw kay jarta dugal pëtëx lu jaru ko man sama bos dafa viral monde entier américain yi sax tubaarikàlla dañ cee siif ñëpp ci siif amul ku ci siiful mu ngi noonu ngay pëtëx lu noonu ngay dugal sa bu yàgg boobu nga xamante ne 4 personnes ko defoon man ak Mamzelle ak xawma kan ak kan ok waaw tubaarikàlla jiiri ngoone dafa ñëw Pikine le 3 mai la tubaarikàlla grand bal indil leen Youssou Ndour ci digg arena bi Rox war a ñëw daanu si ma ne ko ci Rox war a ñëw daanu si fi nga xam ne falaa juddoo falaa yaroo sama jumbax fala war de muy Pikine muy tubaarikàlla arena bi foofu noonu mu nekk nga xam ne ay tool la woon foofu lañ naan àllu Fodé sama enfance lépp falaa ko defee ma war a nar a ñëw rek war a ànd ak xale yi Pikine ñu tax ko ba mel ni naanaa rek dëbb ko ba mokk rek na woon fa woon dëgg neexut yàlla mën na lu ne ah oui c'est ça qui est ça Bamba Electro lu xeeree ngi noonu lu wow koŋ xanaa kon yàllaa ngi fépp du dëgg man samay mbir yàllaa ciy taxaw parce que jirim laa aw ma yaay aw ma papa yàllaa may sàmm ku jéem ci man tam dangay sonn liñ naan nee leen ko jàkk te bu ko kenn piis mooy man mi dangeen naan ma jàkk te kenn du ma piis barki Serigne Touba Mbacke fu ngeen foogee ne dangeen may toroxal fu ngeen foogee ne tey jii tubaarikàlla tey c'est fini suñu borom day ñëw normal parce que waaw Mia gisee Mia siif na waa Mia nag dindil nag bloqué bi temps yi may wax yooyu boobu sama rab yee ñëwoon xam nga dama am ay rab ñun dañoo am ay xàmb yow nag moment boobu ma lay rëkkal boobu rab yee ñëwoon Mia léegi tane naa dindil bloqué bi Mia gisee artiste bu mag bi maabo bi tubaarikàlla suñu Beyoncé suñu Rihanna dindil bloqué bi nag tàppe naa Mia gisee de waaye Pendo gisee ñëw ak feuille blanc
bloqué normal moom la ma def nii nee leen ko ne dindi bloqué bi àdduna amut solo xelu xale ma jàppoon waaw ma ne ko ci tubaari kàlla gise maabo xale bi fashion jekk mën mokkal maîtriser dindil bloqué bi normal tàppe naa waaye pendoo gise moo génnoo damaa bloqué waaw moo yeey nag moom kenn du ko sonal kan laay invité ma invité kan waaw Alicia sama waa ji fuutanke bi wooy kan laay invité kan nga wax noonu pour ma invité ko Mohamed ok Mohamed il t'appelle fan la ma appelé ana Mohamed dama ko fee gis fan la may woowe fan ku muy woo ma wuyu comme nan luy loolu xawma fan lañ koy defe jànguma nan laa koy jële daa def demande fan laa koy jële deful demande dama koo gis xaaral ma jël Jula comprendre ma waaw Jula sama waaji ci loo ne xoolal am na fi ngay jëlee invité yi am na beneen côté bi nga xam ne dafa mel ni genre anom ñu dugalante ko. mel na waa léegi am na damaa woo moom lan la wax mu ne invité ci live am pour ngeen duyoo yéen ñaar comme si match la nan nga koy jëlee. fan laa koy jëlee fii nii. waaw waaye moom nekku fi man dama koo gis. nee na nga jël ko kon xaaral ma wàcc fu ma wàcc. non moom affaire bi da koo dindi. gisuma bosam du ñëw xaaral ma wàcc. ok. xaaral ma xool. gisuma ko nekkul en ligne est-ce que coupé wul ci étoile bi non man gisuma ko sax en ligne moom daa dindi bosam kenn mënu koo invité am na lum ci def kaa leen continuer suñu waxtaan man dama taal sama live non jaru ko amul benn problème fan lañ nekkati woon sax ma am jàmm merci beaucoup waaye gars yi kontaan naa nag ci challenge bi de challenge bi nag ma di leen wax ne leen man nag loolu dama koy teg ci loxo waa tim bi lijjantiwuma loolu am na ku tudd Bamba Cissé maye na fi 100 euros nee na pour ku gagné Zeynata maye na fi 7 kiyu parfum de classe loolu nag tim bi ñoom ñoo koy lijjanti tim bi buñ ko mënee récupérer man moom yooyu duma ci mën a comprendre comme waaye man Mouhamed mi ngeen may wax mu naa ko wuyu man dama koo gis lu mu wax mu ne Roxy sort dans ma xaaral nee na nga jël ko mais man fan laa koy jëlee
moom kay moom moo war a def demande man fan laa koy jëlee invité yaa ngi nii moom mu ngi nii bosam nekku ci. ci loo nekk yow live xoolal si hôtesse yi. am na xoolal sans demande mooy fi ngay jëlee demande beneen côté bi sa gauche foofu noonu ngay dugg soo gisee Mohamed rek nga tapé ko envoyé ko demande mu dugg. waaw. xoolal foofu xoolal hôtesse bi beneen bi. beneen bi waaw beneen mooy première bi ngay njëkk a jot sa loxo mu gauche. ngi nii gis naa ko kay defal na ma ay invité. waaw kay Mohamed a ngi foofu da nga koy bës rek envoyé ko demande. ok waa baax na. non kii bi dafa bañ daa tëj bosam non moom bosam da koo tëj bu maam waalo laa gis moom daa tëj bosam dafa tëj bosam tu désactives les moom moo tëj bosam man mënuma koo gis man maam waalo laa fi gis fi mu toll maam waalo laa mën a jël mu ngi nii ak mareetu ñi nga xam ne mais moom bosam man mënuma koo jël ci man la nan la nekkee ci man tu désactives les demandes ma désactiver demande yi yéen tamit dama xam nan lañ koy désactiver autoriser doon dindi na ko lan la dindi nit koo xam ne nii dara xamu ko ci affaire internet tous xamu ko. salaamaaleykum. da ngaa mel loo dal. damay coupé de doo wax. maa ngi wax kay yaa ngi ci jàmm lu bees. dañuy wax ak yow kay ngay noppi. maa ngi wax de yaa ngi ci jàmm. maa ngi sant yàlla bu baax mbaa yow yaa ngi ci jàmm. yàlla sant yàlla waa maa ngi ci jàmm maa ngi sant. lu xew ba nga taal live. duma taal sama live. laaj rek question la rek de. yow tam lan moo xew ba nga taal yow tamit. non man heure bi damay taal moo tax man heure bi da damay taal moo wax dëgg yàlla. man tam tey tam weekend la di am suba la dimanche rek man naa taal la. am na ñeneen ñoom dañoo bëgg samp man leen xaaral ma dem ci rox léegi waa laaj ko fi mu toll nii ndax da leen di bàyyi ngeen samp wala déet. ndax ñàmp kanam lay bañ. dañoo bëgg a samp nee leen ñu ñëw normal. man dawul loolu nee na moom dawul loolu ngeen ñëw normal. ñëw leen ngeen samp ñoom dèjà ñoom ñu ngi samp. nga ne lan. ma ne ko ñoom que ñu ngi samp. ñoom ñu ngi samp doo ko xamee. yàlla baax na. looy màttu ne yaa ngi màttu de. waxoo de loo dal. man dara daluma maa ngi ci jàmm. reer ba pare wala reeragoo. reer naa bu yàgg. loo reeree bul fi wax nag sa yooyu ngay wax de. soom bi. ma ne ko suum bi nga man famille du Kuré laa bokk. mais Zeus yow yàpp nga ma de Zeus nee na ma Mohamed na dëgër nag le syndicat est derrière toi na dëgër lan mais yéen ma yàpp waay. ay moom ci lan ngay débat comme. ci lan laay débat. non débat wu ma ci dara. débat naa daal ci sànq def naa débat naa ci benn ndaw soo xam ne nii.
ci wàllu donateur yi la doon def ak lan ak wàllu divorce tamit waxtaan naa ci koo xam ne nii tamit waaw kay yow kay mën naa la ci poser question bi ma lay poser mooy nit ki nga xam ne nii dalay wax te boo ko waxee ne ko defal dara loo ko wax mu fàtte ko. kooku est-ce que yëg na la. non yëg na la c'est que xam nga nit tam da ngay am compréhension kooku mën naa yor njaboot des fois wàññi musique bi tuuti. pardon exactement. waaw xam nga nit ki tamit xel tam day fattu rek nit ki mën nga koo wax dara mu yor njaboot ak xalaatu àdduna yi mu fàtte ko loolu kay du dara waaw loolu war na mën a nekk kooku kay bu dee sa nit la war nga koo mën a comprendre rek te xam ni fàtte moom ñëpp a koy def rek. waaw mais nit koo xam ne nii fàtte du benn yoon nit koo xam ne nii boo ko waxee mën nga ko wax benn yoon mu fàtte waaye waxaat ko benn yoon waxaat ko ko te saa su nekk mu ne dalay fàtte kooku yaakaar nga ne est-ce que nekk na nit ku la yëg. En tout cas daal defe naa ne compréhension daal moom ci lépp la baax nit ku nekk rek danga koy jàpp jikkoom jàppe ko nu mel te yàlla tax patience tam ci baax la même man mi amaan naa beneen question. maa ngi déglu waaw. waaw dafa am sama benn xarit boo xamante ne dafa am jëkkër mais daal jëkkër ji comprendre ko daal dafa gaaw a mer yaa ngi dégg lu tuuti mu mer réyal ko daal di koy def comprendre nga def ko lu rëy daal gaaw a buude gaaw a mer waa ci góor loolu tamit est-ce que amoo tam looy wax tam ci loolu noonu. waa question naa la xamal benn affaire gis nga nit koo gis mu tàng xol jàpp ko nit ku dëggu la loolu benn la. deuxième bi mooy nit bu la bëggul du mer nit bu la bëggul looy def ci sa àdduna da koy day def ni comme zéro day def ni comme il s'en fout. nit ki la bëgg ci sa àdduna moom mooy ki nga xam ne nii tey boo ko defee dara mu mer boo ko waxee dara mu mer bu la santee defoo ko wala lenn mu mer loolu day am nit kooku bu fekkee ne fonk la wala tegu la fenn yu ci bari boo ko defee du ko faale sax du sax jarul mu koy mer parce que du am sa jot. waaye nag mer bu bari bi nga foog ne du am lu muy wàññi parce que comme tey nga xamante ne stress bi tey dafa bari. comprendre waaw defe naa ne jigéen xaar na dinañ ci góor lu dul ay coow mer ku lay indil stress est-ce que loolu tamit. waaw loolu dëgg la tamit. waaw góor warut a indil benn nit c'est-à-dire jigéen boo ko bëggee bul ko indil stress. waaw. loolu tamit daf cee bokk. waaye tamit bokk na ci jigéen tamit ci la même chose moom tamit lépp loo xam ne nii da koy indil stress wala lépp loo xam ne nii day def. tax nit ki di ko teg loolu ba mu indi stress mu war ko mën a bàyyi jàppoo ne tamit dëgg la. waaw loolu tam dëgg la comprendre na mais tam xam nga tey yaa ngi patine de doo wax. déedéet patine wu ma de li ma bëgg a laaj munu xaaral moom laay bind nii mu am lu ma. bind kay nga wax kay. waa léegi xam nga tey jii nañ waxante dëgg. xam nga tey jigéen bu liggéeyee ba wàcc. déjà tamit wax dëgg yàlla contrôle bu bari ak lu ku gaaw a mer lu ñor nga mer 1 2 3 amoo compréhension loolu tamit nga foog ne loolu tamit est-ce que dina tax tam diggante sori wala. waaw dafa yaakaar naa ne question bi posé nga ko sànq mais man dinaa la yokkal dara. waaw gis nga wax naa la gaaw a mer nit ki mer yaakaar naa ne lay gën mooy yow miy jigéen nga jéem a xool nan ngay lan nga def loo xam ni nit ki di nga ko teg muy mer saa su nekk loolu benn na mais am na nit ñoo xam ne tamit góor yoo xam ne ni ñoom seen naturel la dañuy gaaw a mer loolu moom mooy yenn góor yi. mais tamit lenn naa la ko lenn tamit war nga koo mën a xam gis nga yi am na yenn jigéen ñoo xam ne ni ñoom seen àdduna daray du dara
c'est-à-dire mooy ñoom seen àdduna liñ ciy bëgg chaque jour mooy. merci beaucoup impulsif merci yow mi waxal nga ma maanaam góor gu impulsif waaw kay impulsif tamit waaw loolu laa bëgg a wax. impulsif waa impulsif la xaw ma man daal sama xarit bi jëkkër ji dafa impulsif merci beaucoup jërëjëf ci question bi continuer waa fi nga nekkoon baax na. daa mel ni am nga loo doon wax ma dagg la maa ngi jéggalu. waaw ok. fàtt naa sax wax ji xam naa ndox. waa du ku daa dugg. waaw perfect sama waay waay. kon jàpp nga ni man nag maa dugal man nga ma. sa xarit laa wax ma ne jëkkër ji ku dugg na. waaw kay parce que boo waxee loolu day mel ni man maay sa xarit jëkkër ji. yow man. waaw déedéet ni ma waxee kay moo tax nga ne ma ndax xanaa ku daa dugg Sidi Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam sang bi gën di mbindéef léegi man daal man. merci beaucoup ci fleur yi merci beaucoup. kii nee na Rox débloqué ma loo ko def ba mu bloqué la. génn loo ko def ba waaw loo de ma dugguma ci loo ko def ba mu bloqué la. bàyyi ma leen. yéen da ngeen di toog ci live jàmbur wax ci lu la neex ba pare après toog naan man mii sax boo moytu ma bloqué la nag lu la naan la parce que moom bu la bloqué ma bloqué la lu la naan daa lay wax nag. donc loolu laa la bëggoon a wax. li ma la bëggoon a wax mooy man dafa am beneen question bu ma lay posé. ku jigéen koo xam ne nii. waaw. day nekk ci réseaux sociaux yi. xale bu jigéen boo xam ne de. perfect merci beaucoup. te jëkkëram bëgg ko. yow lan nga koy digal. mais jëkkëram nga wax. waaw léegi nañ jàpp ne waaw nañ jàpp faram comme yéen xale yi loolu ngeen di wax. non far moom wax dëgg yàlla. du la tere loo xamante ne tey ji bu dee jëkkër la moom ci yoon war nga koo ba. mais nag koo xam ne takkal la baagi fiancé la noo far. loolu moom yow lay neex nga xool ndax arrangé na la nga bàyyi ko bu la neexul tamit parce que far nga wax. léegi de tamit dafa am tam góor ñoo xamante ne. déedéet répondre ci question bi nag yow tamit li nga bëgg yomb na di li nga wax rek nga bëgg jàll feneen. comme nga ni xale bu jigéen bi waxal. mooy xale bi faram bëgg faram bëggul faram moom xam na ni faram bëggul muy nekk ci réseaux sociaux yi. léegi yow kooku lan bu ba fekkee ne bëgg na relation bi di dem kooku lan nga yaakaar ne la war a def ko jigéen ki. waaw mais nag ku lay bàyyiloo dara day fekk laa wax mu teg fa dara. waaw loolu am na mais yow xam nga ni moom bëggul am nga bàyyiloo réseaux sociaux yi nekkul loo xam ne nii réseaux sociaux yi da lay indil dara moom bu lay bàyyiloo dara parce que dafa xam ne nii bàyyiloo dara te yow xam nga ni kooku mënal na la lu ëpp li nga yaakaar donc. en tout cas daal kuy bàyyiloo nit dara day fekk nga teg fa dara ci te ba pare ci far koo xam ne takku la xamoo leen ndax da ngeen di dem suba. mën na laa bàyyiloo loo xamante ne tey loolu yow peut-être am na loo xamante ne daan na la ko jural. wala am na loo xam ne daan na la ko de bàyyiloo ko ba pare te yow xamoo sa relation ak moom day dem wala du dem. ok moom dara wóoru ci parce que à tout moment lépp mën naa tàbbiloo lépp daanu ci ndox mais nag bu fekkee koo xamante ne la moom sa jëkkër la. bu la nee bàyyi lii wax dëgg yàlla kooku moom am nga ndogal ci moom. waaw kooku mën nga koo bàyyi. parce que dalaa légaliser. ok beneen question bi mooy loo xam nit ku gaaw a bew. non nit ku gaaw a bew man. ci góor ak ci jigéen. muy ci góor mu ci waa loolu moom ci ay nit la rek dafa am nit ñoo xam nga tey. gis nga doomu aadama. ñun ñëpp yàlla dañoo bind te yamuñu. ku nekk da ngay tane sa moroom. am na nit ñoo xam ne
day am jikko yoo xam ne day nekk ci maanaam ci nit ki parce que ñun ñëpp nekkuñu ay nit ñoo xamante ne dañoo perfect ku nekk am nga jikko boo xam ne neexu ci mais nag nit ki boo ko bëggee mën nga koo dimbali tubaarikàlla loo xam ne neexul la ci moom mën nga def ndànk ba mu deñ mais li gën a metti ci yu bari da ngay gis koo xam ne day ñëw rek tey ne la waa lii nii tey dama bëgg mu dañ tey dama du noonu parce que fii ku nekk am nga jikko boo xamante ne tey ji àdduna pour man lépp naxante la fii kenn matul yàlla rek moo mat mais ay affaire beew yooyu moom loolu moom dafa nekk rek ci nit ki ak ci jikkoom waaw man moom yooyu man question yooyu duma ci tontu parce que man dara ci àdduna mënta tax man ma beew man exemple boo xam naa ne keneen ngay waxal féetale ma ko man ci sama bopp waaw parce que man yooyu man dunduma ko parce que nit nga rek boo deewee 2 mètre percale ku bew kooku loolu moom la engagé. waaw sama 3e question mooy dafa am sama benn xarit boo xam ne nii dafa nekk am kum nekk ak te faram la mais parfois far bi da koy wax ne ko moom bëgg na ko waaye nee na moom jàppul ne ku jigéen ki bëgg na ko mais ku jigéen ki waatal na ko ci ndeyam ak baayam ne ko da koo bëgg. te ba léegi ku góor ki mënu koo gëm boo amee koy digal looy digal ku góor ki loo koy wax. yaa ngi day tànn de lu xew. non dama xool lan laa la war a tontu nit ki daal boo ko bëggee bu la nee bëgg na la question de confiance rek parce que ku góor ki tam waru ko mën a ñàkk bañ a gëm waaye yéen perfect mi sama waa ji lii nii mbaa jàmm la nag borom Suisse. merci tontu ma fii ngay wax ak perfect lii yee damay. wax tontu li ma la laaj sama xarit bi borom cheveux naturel yu baax yi sama waa ji perfect léegi nga ni comme ay affaire mbëggeel yi moom boo bëggee dégg dëgg. tontal ci question bi. non man dama ci amul expérience bu bari moo tax dama lay xool lan laa la war a tontu parce que aw ma ci expérience posé naa la question bi tontu ci. waa léegi nga ne ku góor ki dafa bëgg ku góor ki dafa bëgg ku jigéen ki. wax na ko ba ñëpp xam ko. te ku góor ki gëmul ne ku jigéen ki bëgg na ko. te ku jigéen ki waat na ci ndeyam ak baayam ne da koo bëgg moom tamit. waa léegi est-ce que. ku góor ki waat na ci ndeyam ak baayam ne moom bëgg na ku jigéen ki. waa ku góor ki waa waat na ci ndeyam ak baayam tamit ne bëgg na ko. waaw mais ku góor ki ba léegi nag gëmul mais ku jigéen ki tamit la même chose. loolu moom c'est mélange di. mélange de. ba ci ay waat nag kon de l'heure est grave. waaw l'heure est très grave kay. loolu kay mooy problème bi léegi nag yow lan ngay digal ci ñoom ñaar ñëpp loo leen di digal. sama xarit bi loo koy digal. sa xarit bi de xanaa mu jéem a am confiance rek jàppali ko ku jigéen ki wax. ba keroog muy gis leneen rek. ku jigéen ki tam jàpp tamit di ko ku góor ki wax rek. ba keroog muy gis leneen rek te mu def barrage rek te xam ne à tout moment kuy dugg rek duggal ndànk parce que tubaarikàlla déception dafa garaaw. waa déception dafa garaaw am na yenn dugg yoo xam ne boo ko duggee rek après bu déception ñëwee. day métti ci yow. mën nga cee amee sax dépression. très bien waaw nañ def ndànk rek ñoom ñaar ñëpp ku nekk rek. ba keroog yëfi di ñëw automatique normal. loolu da ciy gën. waaw confiance parce que man gisuma diggante boobu confiance am na. ñaar ñu bëggante te kenn joxul sa morom confiance. loolu tamit am na tamit moo tax parfois day baax ngay def ndànk. waaw ngay def ndànk nga ne nit ki. bu fekkee amoo ci moom confiance. billaay jaru parce que cadre mbëggeel confiance la. il faut que nga gëm nit ki. nga gëm lim lay wax parce que diggante yu nekk yàlla moom moo ciy teg loxo. waaw parce que nit dong lañ. nit ki lim la wax ak lim la wan loolu léegi ngay jàpp loolu léegi ngay mën a gëm ba keroog yow ngay gis leneen. dootuma wiiri jaari ndaari li moom lay jëli dama bind li. man de Yacine Sène Petit Gallé.
ok. kan la ñuy jëli foofu. non dafa am ku bind question ku bind ay commentaire li ñu capturé ko waaye ñii di ma woo lii pour lan la ok non dafa am ku bind Yacine Sène Petit Gallé mu ne dootuma wiri wiri jaari ndaari li ma moom may laay jëli kii ne ko waaw Roxu a gagné dans les bureaux de vote ku la wax Roxu daa gagné bureau de vote yéen jaaxal ngeen ma de Roxu de su ma bëggee ne du gagné benn bureau de vote léegi ni ma wax ko ne ngeen xam ne du gagné bureau de vote am na loo xam ne boo koy laaj mu coupé téléphone mu wàcc live bi laaj ma ko. maa yow léegi ba da ñëwal waaw Roxu man dawuma di. fa li ma wax dégg nga li ma wax la laa la wax. nee nga wax ñëwal kon ma ñëw non ñëwal man dawuma benn question déedéet. waaw léegi ma laaj la Roxu yaa ngi ree de. non li ma bëgg ree li ma bëgg la wax la ko tax dama xool nan laay refirmer question bi koo ma sa wax non du ma la poser question yooyu léegi mën ngaa poser say question boo amul question ma wàcc dem sama yoon continuer sama live def naa samay question moom question jeex na kon fi tollu kon waaw nga ne non man instant bi yow rek bu question yi jeexee man mën naa tàllal amul benn problème. man moom wax dëgg yàlla man di mën naa tàllal ndax man samay question moom jeex waaye yow xamal naa la benn mbir de. yow loo wax moo nekk ci yow dëgg la wala déet. kan man mi. waaw wala parfois da ngay wax di nga wax te li ngay wax ci ay foo rek nga koy teg. non c'est que xam nga man kafkat laa man damay nekk sax sama dëgg nit ñi naan damay kaf. waaw man des fois ma nekk ci sama dëgg du yomb xam de parce que man kafkat laa man ruubekat laa foo ma fekk damay kaf. dëgg la. waaw man nag nit ku difficile à comprendre laa man neexuma man neexuma comprendre mais nag wax dëgg yàlla du ma wax moom lu ma gëmu du ma dem ba génn sama gémmañ wax ko su ma waree kaf dinaa xam fi may kafe mais am na yoo xam ne su ma koy waaw parce que damaa bëri kaf mais nag du ma wax nag lu ma gëmul dëgg yàlla. yow say relation da nga koy loolu question bi pour yow la yow say relation yi da nga koy wax ci réseaux sociaux yi wala. man sama waaw man des fois ma kaf ba wax loo xam ne dëgg lay doon di mais nit ñi duñ ci bàyyi xel dañuy foog ne kaf la des fois ma kafe loo xam ne réel lay doon réalité mais nit ñi duñ ci bàyyi xel. parce que xam nga damaa mën a kaf. mais est-ce que loolu nekkul loo xam ne nii jour dina ñëw mu mën laa gaañ c'est-à-dire nga fësal bu ma ko jàppee loolu vie privée la c'est-à-dire. tey bu fekkee ne tey Rox dafay génn ak Mouhamed exemple rek la de exemple laa joxe tey yaakaar nga ne nga fësal ko ci réseaux sociaux yi nekkul loo xam ne mën na laa gaañ ëllëg. wala gaañ kiyal nga ni. yow xanaa da ngay lire ay message wala non daa am lu ma doon lire fii ci suuf. ñëwaatal maa ngi jéggalu nga ni. léegi maa ngi wax ak yow fi mu toll nii yaa ngi ci la. non daa am lu ma doon liir fii sang bi ñëwaatal léegi bi laay mettiwul yaa ngi ko jéggi rek nooyal ko àdduna yàggul. sànq dangaa joxe benn exemple damaa bëgg nga ñëwaat dégguma. ok comme que déggoo man ma expliquer la dama ne. waaw. tey bu fekkee ne soo amee relation di ko fësal ci réseaux sociaux yi yaakaaroo ne mën na laa indil loraange ëllëg waaw wala déet. comme
comme yaa ma gën a dégg yow taaloo sa caméra de. non man taaluma sama caméra. waaw kon nag mën ngaa wax normal. kon lu so mën ngaa wax. man yor ma yombul parce que xam nga lu tax. yor ma yombul. déedéet yor ma yombul parce que man. loolu. non yor ma yombul de. bëri lan mooy loolu. waay man dama diis yor ma yombul xam nga lu tax. lan moo tax yor ma yombul. man dama diis. waa may ma ñëw tuuti. man xam nga kan moo ma mën a téye dëgg-dëgg. góor gu mature. góoru responsable. ak góor goo xam ne da ngay démystifier. démystifier c'est-à-dire. waa maanaam ngay démystifier nga jàppe ma comme ci ni nga ma gisee. nga comprendre ma ci noonu. mais am na yoon yoo xam ne nit su ma fay bëgg a teg rek day mel ni danga may dugal ci mbuus takk ma man bëgguma ko ma tënk waa man genre nit boobu laa bëgguma ko ma tënk man góor danga may bàyyi ak sama sago dofuma nag. est-ce que nekkoo nit koo xam ne nii peut-être danga yàgg ne say relation yow masa am yow yaay kiy dogal yow yaay kiy sol tubéy bi. non nekkul question que kuy dogal man wax dëgg yàlla je touche du bois góor musuma bàyyi te bi ma taseeg léegi benn relation la am xaw ma ñaari relation te wax dëgg yàlla yonent bi man mën naa téye relation bu baax parce que man de ku ma ne bëgg naa la duma la boole ak keneen te tam su may dugg ci nit sama kaf nag bari na des fois ci réseaux sociaux yi su may dugg ci nit duma ci dugg ndax lu ma am parce que góor mënumaa defal lu ma amul maa ngi liggéey dama gëm sama bopp de mais dafa am loo xam ne dama koy xool ci góor gu mature góor goo xamante ne di nga ma comprendre koo xam ne tey su ma amee sama problème di jooy ma mën a ñëw ci yow jooy ba sonn nga nax ma waaye nag nga nekk góor nga bëgg a jooy ci moom mu daal di lay yàllax du la comprendre coow fii am non cherché wu ma loolu wax dëgg yàlla man tubaarikàlla foo xam ne dama fay defalee sama bopp bëgguma ko may stressé bëgguma coow bëgguma détail waxtaan conscience tranquille man loolu moo tax ma ne la man li may wër pour ma gis ko du gaaw comprendre nga du gaaw parce que man neexumaa yor damaa naqaree yor waaw damaa mën a dof ni nag mais dofuma moo tax xam sa bopp nag tey ci jaamu yàlla la bokk. et li ma lay laajaat mooy tey bu fekkee ne dem nga c'est-à-dire li nga wax noonu ci wàllu réseaux sociaux yi dem ba nekk ak nit te tontuwoo ci exemple tey Rox dafa nekk ak Mohamed exemple la. jàpp nga ne def ko ci réseaux sociaux yi du la gàllankoor dara wala mu gàllankoor Mohamed dara. mën naa tontu léegi xam nga réseaux sociaux virtuel la. man góor gu may nekkal. da ngay xam ne man ñaanuma yàlla sax continuer di nekk ci ay réseaux sociaux mais tey kenn du jaawale réseaux sociaux ak vie réelle parce que réseaux sociaux virtuel la. man tey exemple comme ni nga ko waxee mën naa nekk ak Mohamed tey ma nekk ci réseaux sociaux beneen mbubb laay sol di géem sama géem kenn mën naa ñëw ma ne la mon pain croustillant léegi loolu tey jii su ko Mohamed naree jël bëgg koo dëggal li nga xamante ne virtuel la exemple tey loolu nga xamante ne ci réseaux sociaux la yam léegi yow bu fekkee tey dangaa nekk ak benn Mohamed tey bu bëggee jël loolu tey di ci mer wala mu di la ci indil problème kooku comprendre la déedéet parce que li virtuel la dafa am virtuel ak vie réelle réseaux sociaux yi bu soo ko tëjee après yow yaa ngi yow sa vraie vie léegi nag tey góor gi ngay nekkal nii exemple nga nekk nitu réseaux sociaux il faut mu am compréhension xam ne kii kat dafa nekk ci géemam après su paree day simmi yére boobu ñëw fekkaat ma fi ñëw ci vie bi nga xam ne mooy réel mais tey bu fekkee da nga bëgg exemple tey ngay génn ak nit nga toog tey lépp loo wax ci maanaam ci internet bi loo wax ci TikTok bi moom loolu da koy jëli dëgg mu di ci mer wala mu di ci indi ay problème kon compréhension tam du am. waaw parce que man ñaanuma yàlla am jëkkër di nekk ci réseaux sociaux bi non
man tey ma mun dëkk ay réseau man dama ciy kaf nii rek di ci ree di ci fo mais nekkul loo xam ne ñàkkuma koo mën a bàyyi mën naa koo bàyyi de parce que yàgg naa dund te amoon benn application du Instagram du Facebook du dara. ok mais bon loolu foofu dama fay indi benn contribution Rokhaya gis nga dafa am ñaari mbir yu am gis nga nit ki exemple bi nga joxe tey Rokhaya nekk ci TikTok bi wax nga xamee ko foofu lépp lu mu def mën ngaa comprendre ni foofu nga ko xamee mais nit ki mën ngaa nekk nit xam ca lam nekk ci ca lam nekk noonu mën nga ko def ba génne ko ci parce que xam nga ne yow doo ko def man lu ma dul def rek jàpp naa ne ka ma nekk bëgguma mu def ko ndax jàpp naa ne nekkul lu baax sama xalaatu bopp laa wax léegi nag dafa am yeneen mbir boo xam ne da cee nekkaat mooy nit ki boo ko bëggee jéem ko xëcc ci yow mais ndànk-ndànk nekkul nga xëcc ko par force mais ndànk-ndànk di ko wax di ko xalaatal muy xam par benn ba ñëw man sama xalaatu bopp la tamit waaye tamit tey nit ki la bëgg nit ki nga xam ne daf laa bëgg loo ko mën a def lu tuuti rek da koy métti exemple laa lay jox tey nañ jël Rox par exemple mu nekk ci TikTok bi mu ne par exemple diw ñëw mu ne ko Massamba Christian wala Massamba dem di wax ak moom gis nga nit ki bu la bëggut du ci mer man naa mu comprendre la nag mais du ci mer xam nga lu tax du ci mer parce que kooku amul benn sentiment buy jëm jóge ci yow loolu da nga ci nit ki yow si wàllu bopp da nga cee war a kontaan da ngay ne diw de bu ci meree mooy am na jalousie te gis nga jalousie boobu nit di ko def ci nit heure boo ko gisee rek da koo bëgg ndax nit ki nga bëgg doo ko bokk ak kenn nit ki nga bëgg doo ko bokk ak kenn. yaa ngi mélange affaire yi. yaa ngi non attends non mélange ma mais nga baal ma mais gis nga tam relation wax dëgg yàlla kenn du dugg ci relation pour ay stress ak coow ak lu metti relation dafa war a nooy ngeen am jàmm am salaam. comprendre nga non parce que kaay ma wax la gis nga man tey. dama lay expliquer man tey boo gisee wax dëgg yàlla ak yonent bi musuma sëy ak sénégalais vraiment nit ku weex laa doon sëyal te wax dëgg yàlla ak yonent bi aw ma ci woon benn kii peut-être bi mu jeex na mais maa ngi woon ci sama jàmm mais nag. dafa man dama nekk nit koo xam ne man boo ma bëggee dàq indil ma stress man stress ku ma ko indil boo yoroon ay milliards même boo yoroon château loo mën ci yor dama la ko fay bàyyi dem ci sama benn ruq toog parce que man kenn du may stress man bu am genre nit ñoo xam ne noonu lañ mel man nit lu ma la bëgg sax boo ma bëggee commencer di ma perturber nii di ma teg ay stress ak dama billaahi même lu ma bëgg damay préférer nekk ci sama jàmm ak sama salaam parce que relation confiance moom moo ko lal nit ki boo amul ci moom confiance bul dugg ci moom parce que fii kenn mënta lijjanti kenn ku nekk dangay ànd ak sa nit ànd gor ànd nawle parce que man jigéen laa kenn mënumaa fiire exemple tey mën naa am copain boo xam ne dañuy nekk relation à distance tey su ma nekkee jigéen ju bon mën naa tëgg li may tëgg te moom mën na koo bañ a xam tey mën nga am sa copain mu nekk. xaar doo tegal foofu sa tànk tegal foofu sa tànk ma wax la ça dépend rek ci nit ki rek non damay wax rek ne la comme. relation ngor moo koy lar ak confiance tey mën nga am copain wala nga am gel mu nekk fële yow nga nekk fi nga nekk exemple ngay dëbb fi ngay dëbb ba mu nooy parce que man toogee ma place yàlla ba mën a xam yow lan nga nekkee foofu. man maay mën a am rek sama xel mu rafet ak sama njort mu rafet li nga may wax ma di ko gëm te yàlla tax. maanaam dama la bëgg a wax ne leen nit bu fekkee dafa bëgg a def lu bon kenn mënu koo teree bañ a def lu bon. loolu dëgg la laa mën a wax. moo tax ma ne la kon nit dangay ànd ak moom rek ak confiance ak dal ak waxtaan ak gédult mais bu fekkee góor goo xam ne da nga iba fooraat xaw ma nuñ koy waxee comme boo meree rek dangay réagir ci saa si wala yow boo meree di nga def loo xam ne après dangay toog nga di ko regretter loolu tam baaxul parce que nit tam dangay dal parce que dafa am. répété li nga wax noonu comprendre ma. déggoo li ma la wax de dafa am ay góoru sénégalais yoo xam ne waxuma yow de dañuy waxtaan. non oui mais non damaa comprendre rek loolu la damaa comprendre li nga wax.
maanaam dafa am góor ñoo xamante ne bu ñu meree dañuy def loo xam ne après peut-être du doon loo xamante ne lu rafet la wala ñu doxalee noo xamante ne du rafet mais bu ñu paree ci la ñuy rendre compte ne ñoom li ñu def comprendre nga rëy na wala genre truc yooyu mu ngi noonu te loolu noonu c'est très dangereux. parce que tey mën nga mer def loo xamante ne wala nga wax loo xam ne après boo paree da nga koy rëccu ba pare jigéen bu nekk rek war na mën a moytu loolu parce que jigéen buy wut relation ñun jigéen ni ñu sëggee nii suñu weeni ni mu sëggee noonu lañ sëggee waa jigéen ku nekk ak moom matul il faut nga comprendre ko xam des fois sax da ngay xam sax bacca des fois sax nga xam ni kii peut-être li da koy wax pour bañ ngeen am problème nga xam rek daal di nga dëgg bal bi loolu mooy nga yàlla boole laa ki nga xam ne dalay comprendre waaw loolu kese la. ok léegi mën naa wax léegi. léegi mën naa wax te doo ma dagg. non du ma la dagg. waaw wax nga fi ñaari yoon yoo xam ne nii boobu su ma demee ba wax rek. après xam naa peut-être waxtaanu àdduna la rek billaay. billaay kay waxtaanu àdduna la waaye déglu bi may wax li may wax nag peut-être bàyyi ma wax li ma bëgg wax c'est-à-dire yow li nga wax loolu yëpp comprendre naa ko. mais gis nga nit boo ko bëggee fa ma daggee laay wax nit boo ko bëggee affaire yi wax bi du stress parce que nit doo ko bëgg di ko teg stress loolu amul fenn ay ñi may woo ñii man nit doo ko bëgg di ko stressé nit ki nga bëgg doo ko stressé c'est-à-dire yow yaa koy jàppee stress parce que ñaar mooy mën a am waxuma yow nag mais ñaar mooy mën a am nit ki nga xam ne nii tey da ngay nekk ak moom tey mënoo wax ma tey da ngaa bëgg nit ki mais amoo benn jalousie amul parce que ki nga bëgg li mu la wax rek mënoo ko c'est-à-dire kenn mënoo bëgg nit ba pare di ko bëgg ñi c'est-à-dire ñu koy bokk ak moom ñu koy bokk ak yow amul mënul nekk man sama gëm-gëm la damaa jàpp ne nit ki boo bëggee nit man ñi jalousie ñëpp damaa jàpp dañoo bëgg mais jalousie bu ëpp moo bon léegi dafa am fenn foo ñëw léegi sànq te ma dégg nga di ko wax gis nga nit lépp lu mu nekk te du ko assumer amul njariñ nit lépp lu mu nekk te du ko assumer amul njariñ te ñaar bu ñuy nekkee dafa am loo xam ne nii chaque jour da ciy bokk respect bi da ciy bokk gis nga nit mën nga am àdduna lu ci biiram tey Mouhamed mën naa am àdduna lu ci biiram waaye tant que joxul respect ki nga xam ne muy Rox lu ko Mouhamed mën a jox ci kaw àdduna du ko amal njariñ parce que loolu sama xalaat la tey Rox man mën naa laa jox exemple ma jox la àdduna lu ci biiram te bu ma agsee ci kër gi di fuñaaral jël sama kanam gi sànni fële. jàmm moo dàq xaalis. waaw mais ba waaye tey nga maa bàyyi ma continuer waaw loolu laa lay wax waaw léegi soxna si non danga may bàyyi nag ma àggale nag yow kenn du la dagg waaye dangay dagg nit ñi. non dañuy waxtaan rek. non de bàyyi ma wax rek après boo paree nga wax yow dama lay bàyyi nga wax boo paree man ma développer yow nga développer say wax. waaw donc man fi may waxee chaque jour mooy. tey man su ma toogee tey nit ki nga ñëw ci tey nga yor jigéen nekk ak moom te amoo benn cër ci moom amoo respect ci moom loo ko mën a jox ci kaw àdduna du ko gis donc respect mooy lépp man ci man donc nag respect boobu nga yëkkati jox ko nit ki boo ko joxee jox nga ko lépp mën ngaa ànd ak moom ci lépp la ci des lépp détail la confiance beeg ngeen ànd lu ci bari mën nga koo régler man sama xalaat la waaye léegi dafa am beneen mbir moo xam ne nii dafa nekk mooy nit ki wante wax du ko mën a gëm parce que dalal xel bokk na ci nit ki nga bëgg ko nekk ak moom te boo jugee doo wax lenn luy dalal xelam man bëgg naa jigéen su ma toogee ba nekk ak yow lépp lu may def damay toog di dalal sab xel ndax sa mbégte mooy sama mbégte sab naqar sama naqar lay doon ba pare ma teg ci am sa jot ba tax ne tey su ma gisoon tey message yu diw par exemple ngeen jël exemple yow ma jël tey sa exemple sa message balaa maa tontu kenn yow laay njëkk tontu parce que yow yaay priorité ci man kooku priorité laa koy def ci moom parce que loolooy dëgg waaye nit koo xam ne nii nit koo xam ne nii tey boo ko woowee tey boo wooyee Mouhamed mu ne la
ah attends xaaral maa ngi lay woowaat parce que diw may woo mën naa laa woowaat et xaaral man kooku amul priorité ci yow ci lu bari parfois nag c'est bien que nga comprendre loolu sama xalaat la. waa léegi tey mën naa wax leen tey gis nga affaire relation yi daal defe naa ni yàllaa ciy jàpp parce que des fois nag nga comme ku mel ni man dama yor ay doom exemple te man number one mooy samay doom ñoo njëkk a nekk priorité ci man avant tout parce que tey ku ma mënti soxla ci àdduna day fekk samay doom pare ci man mais nag nit bu fekkee da nga nekk koo xam ne dafa yor njaboot xale fii yaay lii mam ñun ñu yor njaboot ñu ci bëri suñu bopp yi day dem parce que mais loolu moom c'est xaaral exemple taxawal déglu ma xam nga doom boo ko yoree nii man damay tëdd ba guddi sax di dégg su ma déggee yuuxu sax wala ma dox man kese parce que booy wax yow da ngay wax sa kaawu bopp yow doo wax en général non loolu c'est normal loolu c'est normal que nit ki am doom nit ki boo amee doom loolu sa priorité première fois mooy sa doom man sama wàllu bopp man sama wàllu xaaral rek ma wax la man sama wàllu bopp non man dama lay danga may ma expliquer man boobu ma wax la boobu pour léegi wax ji gàtt man man damay joxe man ci sama bopp man exemple man ok comme man exemple man tey ji man nit koo xam ne laa nit ko xappi laa nit ko xam joie de vivre man kenn duma tegal ay loi de te man dafa am góor ñoo xam ne dañuy foog ne ñoom ñoo perfect ñoom ñoo normal comme tey ñun sénégalais li nga xam ne moom lañ tàmm di ko gis femme soumise et toogal ngay toog et demal. non loolu moom amul fenn exemple laa lay wax maanaam kii africaine li may wax Mouhamed moom moo ko de waxtaan. non man bay man ba koy moomee fekk man mel ma noonu di ba koy moom di. waaw mu ngi noonu xam nga yow danga ma laaj. waaw dañuy waxtaan rek du noonu comme tey dafa comme ñun. yow sa problème mooy yow da ngaa autoritaire. non autoritaire ma dëgg yi may wax moom moo ok ok. non sama xalaatu bopp la sama xalaatu bopp la. man jàpp naa ne da nga autoritaire c'est-à-dire yow da ngay bëgg dominer nit ki même bu fekkee ne góor la nekk yow da nga koy bëgg di dominer yow c'est-à-dire sa problème mooy li nga tàmmul mooy nit ku la dominer te loolu boo ko defee boo ko gisee ne da ngay jàpp ne faiblesse la ci yow. waa nit ki de boo mënalee sa bopp am jom bu la neexee mën nga autoritaire du dëgg parce que man wax dëgg yàlla sama dund bopp laay dund man dama am sama joie de vivre duma gisuma dara loo xam ne damay stressé lu ma nar a stressé ma faxas ko continuer dund sama dund parce que wax dëgg yàlla yonent bi nag li des ci sama dund waruma ko may stressé waruma ko may indil problème waruma ko may indil jafe-jafe. non l'amour laay bul ko ma sa xalaat. mu ngi noonu ci jàmm koo xamante ne su ma waree jooy tëdd ci kawam jooy ba dagg koo xam ne damay xelal comprendre ma xam mooy kan moytu nga tëdd dëgg yàlla moytu nga tëdd ci kawam ba maanaam tëdd di jooy ci kawam jooy exemple maanaam soo déggee jooy yi xam nga nit ku nekk des fois dangay am lu la metti nga am foo koy jooy exemple tey bu fekkee da nga am copain wala nga am koo wóolu mën ngaa dem nga jooy ci moom moo ma gënal tey may toog ci internet bi di jooy wala may dem ci keneen nag maanaam ku la comprendre foofu noonu moom laay waxee. en tout cas daal Rox daal boo bëggee dégg-dëgg. waaw mooy caractère bu fort la yor. loolu moom waaw man caractère góor laa am loolu moom dëgg la moom. exactement. donc gis nga nit boo amee te yow foofu sax foofu dama lay wax pour. gis nga yow caractère bi nga yor am naa bu ko raw mais nit ki da ngay ni nga koy wooyee noo koy wooyee noonu diluer no da nga koy diluer dañ ciy def ndox diluer ko c'est-à-dire boo toogee am benn. waaw ndax xam nga lu tax Mohamed nga baal ma mais gis nga nit. Mohamed nga ma woowee de. waaw kon boog sang bi gis nga nit nekkal ci li nga war a nekk. boo nekkee yow ci li nga war a nekk. après pour di maanaam mënalal sa bopp teela la nangoo liggéey xam nan ngay def ba man damaa teel a mënal sama bopp teel a xam nan la ñuy ute macha allah sonaluma kenn damay liggéey sama liggéey gérer samay doom comprendre nga nekk ci sama jàmm loolu après loo ci teg bénéfice la kenn du ñëw di la perturber da ngay gis nit mën a nekk ànd ak moom ngeen ànd su ngeen mënta ànd mu dem nga dem
man pour man sama vie nii bu fi yemoon sax neex na ba ma waree sëy naa ba ma waree am samay doom am naa samay doom li des ci sama àdduna dama koy neexal ba mu neex gisuma dara loo xamante ne dama koy yàqal wala lu ma koy empêcher wala lu ma koy perturber góor sax bu may dugg ci yow di bëgg tam damay bëgg ndànk pour ëllëg même bu jeexee ma mën a xam après nan laay taxawaate parce que dama yor ay doom yoo xam ne tey su ma kontaanee ñu kontaan su ma meree ñu mer kon duma jël sama vie di ko sacrifier ci ay relation wala ndax góor may toog di jooy ndax góor wala may daw ci loo xamante ne moom mooy loolu gisuma bu ma ko jaral ci àdduna léegi ma wax la gis nga nag bu la ko xoolal li ngay wax noonu laa lay dëggal dara bu la benn góor ak ku mu manti doon ci kaw àdduna te li may wax yow yaa ma ko gën a xam bu la benn góor jaral te lii damay wax sérieusement premièrement comme ni ngay def noonu premièrement sa doom deuxièmement sa doom troisièmement sa doom te yaa ngi koy def donc benn mooy loolu troisième bi mooy gis nga nit dafa am yow yor nga jikko joo xam ne nii jikko ju ma neex la muy lan muy dangaa indépendante mooy yow ci sa wàllu bopp soxlaaloo nit dërëmam wala yëfam loolu rek day yokk ci yow dara te nit ki ni nga mel ba ñëpp bëgg la bul ko changer wax naa la ko du benn du ñaar du ñett donc dafa am loo xam ne nii benn am na ci yow li nga war a am nga ko ba pare macha allah donc képp koo xam ne nii day nekk ak yow bépp góor boo xam ne nii bëgg naa nekk ak yow te du la indil dara lu ab stress wàcc ko da koy gën. dëgg la loolu mooy benn. deuxièmement tolloo foo xam ne nii man jàpp naa ne tolloo foo xam ne nii tey yow stress nga gën a soxla. lu ko lay jàppale. koo xam ne nii da lay gunge ci la nga nekk. parce que nit ki bi la bëggee dama jàpp ne nit ki bu la bëggee loo bëgg war na koo bëgg. loo bañ moom war a koo bañ. mais lépp na lal ci waxtaan ci loo xam ne yi ñaar dangeen koy déggoo man loolu laa gëm mais continuer ci li nga wax noonu. nekk ca première fois mooy premièrement na doon sa doom. deuxième sa doom. troisième sa doom. après boo paree lépp luy ñëw nga xam ne ñëw na. waaye kenn dama woo ni lépp luy ñëw. lépp luy ñëw na xam ne dafay ñëwaat. mais yow sa priorité na doon say doom. ay góor yi ay far yeeg jëkkër ak yooyu yëpp man ci man jàpp naa ne yow bu dee sa kaa yow. am na leneen loo soxla. man ci man sama xalaat la nag. c'est vrai que nit ki moo bëggee mën ngaa nekk ak moom waaye am na leneen loo xam ne nii yow yaakaar naa ne lu nit ñi di wër am nga ko ba pare. macha allah donc loolu sama xalaatu bopp la. li loolu comme déggaatuma bu baax te comprendre. non c'est que xam nga rek jamono ji fi mu toll li fiy xew dafa bari li fiy xew dafa bari te boo amul te bu fekkee amoon dëgëruwaay. da ngay ana Luka mi ngi tane. Luka mu ngi tane waa te man yàlla dafa def ne aw ma yaay aw ma papa aw ma ci kenn aw ma benn ndëgër laay kon nag il faut que ma jël sama temps gis ku ma comprendre. koo xamante ne damay taxawal palaasu yaay taxawal ma palaasu papa taxawal ma palaasu jëkkër taxawal ma palaasu fépp waa man moom comme pour yooyu am benn problème damay loolu da ciy baax an sa xarit bi ñu koy woowee Amina Poté mbaa mi alhamdulilah lépp dëgg la mu ngi ci jàmm yàlla may na ko tubaarikàlla tout tànk waaw maa ngi koy dégg waaw mu ngi noonu boo bëggee mën naa laa bàyyi de ma continuer waaw wax dëgg yàlla waaw bu ma mën a nekk amal jàmm yow sang bi kontaan naa amal jàmm yow tamit nekk jàmm la léegi wàcc ma nan la ñuy tubaarikàlla ndërmeelu ci suuf ndërmeelu kon bàyyi ma de nii ngay def waaw léegi danga may puus rek dem nga wàcc man damaa mën a wàcc bilaay boo wàcc si du ma wàcc jàpp ci rek ma wàcc xaw ma sax nu ñuy wàcc xam nga man yi moom fooruma ci xaw ma sax nan laa def ba yéeg doo wàcc yow daay xaar de barki yonent bi mënumaa wàcc yow barki sëñ ba moo wàcc
billaahi mënumaa wàcc soo ma buddul duma wàcc xaw ma sax fan la ñuy wàcce kon nii laay def kon ba nga. man kiiwuma jàpp ci rek man sama jàng soriwul TikTok bloqué laa xam muté mu ngi noonu jàpp ci rek sang bi. sérieusement. sérieusement mënoo wàcc. billaahi xaw ma nan la ñuy wàcce xaw ma man sem2 laa bàyyee. barke alxuraan yow xamal ne yow mais Rox yow fii ku fi gën a muus yaa ko gën a muus lu tax ngay wax ay man xawuma ak man. billaay su ma xamoon fu ma doon wàcce sang bi wàcc naa bu yàgg loolu kenn waxatu ko jàpp ci rek. ah yàlla baax na nag xaaral ma jéem koo wër fan laay bës. waaw moo gën de. ma wax ak sama modérateur kii. sa modérateur yi sa xamul jàpp leen ci rek. fan laay war a mën a bës pour génn. ah. balaa maa xam ne mënoo wàcc man ma gis la mënoo wàcc bàyyi ma wàccee la acca wàcceel. waaw merci beaucoup kontaan naa jërëjëf waaw ñëwaat naa sama kër lu ngeen wax kontaanoo leen ci man juddu bëree ndey ak bàyyi fu la fayda ak borom su ñor bañ koy màcc réew mi yëngu à tout moment man may doomaram man raat man may dawra waaw génnaan kon daal ñëwaat naa sama kër je suis bienvenue à la maison je suis bienvenue chez moi je suis là. bienvenue chez toi. waaw. barikalla macha allah sànq nag am na ko doon def demande mooy ki son Youssou Ndour bi ba challenge bi ki ko mixé. ay yow Abeline la xaw ma. waaw mu ngi woon ci demande yi yàggoon na fi trop sax. ay waay gisuma ko sama xarit boobu Abeline ñëwoon nga def demande. waaw yaa tax yëpp yi kii de tubaab ana mu sax ay yow gisuma ko waaw ah. bu ko defee. dagg na ba jeex. mënu woon julli timis mënu woon ci liggéey maa ngi julli ji wallaay. yàlla ndeysaan julaa damaa bëgg julaa bu ma nekkee ci kaay day bàyyi lépp mu yow daa mel dama laa seen nga def demande loo fa doon wut. boo ko jëlee mu wàcc. dama doon accepté mu wàcc. julaa dama laa gis nga def demande ma nit laay daa sot si xam naa. dañ laa yàq julaa wëkkatu profil. Alaaji Mazor sama waaji. man Rox. Alaaji Mazor Njaay sama waaji. Rox ma ne ci suuf commenté naan Papa Mohamed Badior Rox. ah. ma ne ci suuf naan Papa Mohamed Badior Rox. daa neexul fa la ca Fajam balaa dem da di xam ba foofu ba ñu miite ma ñëwaat fii. déedéet kay. Mouhamed dina maa sonal. ma ne ko ci sang bi de ah. ma doon posé question maa ngi moom suñu waxtaan moom day neex Alvin waaw yow ana Alvin sama waa ji Alvin de moom ba xam Alvin sama xarit la ñoo bokk ba benn koñ moo ma njëkk a gëm sama waa ji kenn du waaw loolu laa ko wax Alvin borom baax la noonu mu mu ne way gëm dafa mën a way baat bee neex dafa mën a way waaw baat bee neex noon naa dootuma no baat dem naa bay waar tubaarikàlla defe naa ni question yi du Alvin looloo tax ma yëg du Alvin de xam nga Julaay kan lay wax ki moom page rétro xaw ma lan son yi nee na foofu nga récupérer son bi nee na affaire bi kii remercier ni di kii mu ngay remercier dëgg la ndeysaan bind na ma WhatsApp waaw moom te dañoo na WhatsApp ma waaw moom tamit ne yëg moom tamit ndeysaan waaw moom waaw dëgg la tubaarikàlla son bi da moo ko moom waaw xale yi dañ ko doon kiyal ma ne leen comprendre parce que moom son bi dafa perter page am bi tax nañu bëri nee na Rox sa tax page bi fu mu toll nii voilà wax na loolu ndeysaan waaw nit ko reconnaissant la dëgg la de billaay yow ba mu ko defee dafa yàgg waaye yaa tax ba mu koy def waaye tubaarikàlla jéeri ngoone production ñëw na ci ñun de
waaw day tëgg de tubaarikaal day jël arena bu Pikine ba dafay yóbbu tubaarikaal la Papa Youssou Ndour le 3 mai. waaw. loolu war naa am na mais léegi xam nga page bi tamit nekkatul page n'importe quoi nekkul page nécessaire. waa nekkatul n'importe quoi waa Jéeri Ngoone nee na dafa bëgg ma teewe ko. nee na danaa ma coppit yóbbu ma tubaarikaal la ma dajale waa Pikine yëpp waa Pikine nag pare leen de. waaw pare leen. léegi moom tubaarikaal la ku ne xam na ne temps yi waykat yu ndaw yi ñëpp fay nañ temps yi sunu Papa Youssou Ndour dafa xew lekk rek la leen defut ñoom ñëpp suulu nañ waaw. daa yaat di non te ba pare. dégg nga la Youssou Ndour mooy géej ku nekk di mën a tibb. ba pare père ni mu dóoree xale yi ay wayu am ay 30 ans mu di leen ci dóor nii normal xale yëpp suulu kenn déggatu leen non lii kenn mësu koo gis lii histoire dina ko bind. xale yaa nga biir kër ñoom bay jee fay toog suul na xale yi normal ci ay wayam yàgg rek nit ñi dañoo toog di luqati ay wayu waxande ay 1900 ay 1900 temps ay go mu leen ciy dóor normal temps yi xale yi kenn dégluwu leen père rek la ñuy déglu lii mooy mën mokkal maîtriser nga dem ba foog na yaa ngi ci fay carrière nga xewaat. sama xel dem na ci ajar daba booy borom bo. waaw la qualité et la différence. ci gaar bi laa ko fekk mu nekk lan lu ko waxal. waaw mu sàngoo sër. bët yi di tàkk. bët yi di tàkk yii ma ne mu ngi noonu comme que kay waykat yu ndaw yi xamuñu woon sama valeur père fi mu toll wuyu ma père instant bi jox nañ ko vidéo yëpp njëkkate damay seetaan tey jii amaan na benn xaritam bu tudd Paate Ja ku ma woo ku tudd Paate xaw ma nan Paate Ja Paate xaw ma nan Torodo woo na ma tey kooku tamit da koo jege mu ne ma dafa dem États-Unis mu ne ma dalay seetaan mu ne ma man mii dama lay seetaan abonné naa ci yow njëkkate man daal tubaarikàlla kilifa yi man mii lañ bëgg mu ne ma yónni nañ ko sa vidéo yëpp dafa dem États-Unis instant bii bu ñëwee incha allah dinaa la woo ngeen waxtaan mu ne ma nag way bi nag dañ koy dekkilaat parce que fi mu toll yónnee nañ ko texte yi ak yëpp à tout moment mën nañ koo way ci benn live dëkk bi yëngu te bu boobaa rox la chancelière ba day nekk def ci code noonu yi dañ lay kar waaye xawaa dëgg la de xaaral ma toog noppi woor balaa suba ñuy woote ki ñaabu naa noppi rek si gaar bi xale yi loolu lañ mënta dégg suba de dañuy woote film la wala ñu woote ki ñaabu naan kattal ndayu affaire yi te ba pare sëriñ bi Pakanka Moussa ne woon na naa defar caw juug ceebu lawbe bu neex ndawal li ëpp ceeb bi ma saraxe ko ma doon jaay suba damay génn saraxu caw juug bi mënuma cee GP mënuma indil wala suba damay def saraxu caw juug rek dëkk bi yëngu à tout moment def xaaju xar rek togg ko def 2 kilo ceeb ndawal li ëpp ma saraxe ko ndeysaan waaw boole ci pom ak njar mu oyof zirik ko mu ne ci gaar bi baabiloo xam la loolu te mu ne yii ma ne li ko xamee ki ñaabu ma xam ki ñaabu côté Morola am xaritu séeréer yu dëkk foofu Morola xam naa ko moom Morola doon na bindu ma jóge Tiwaawan jaar fa major bu la GP indilee est-ce que di nga ma ci mën a tibbal benn as toq rek amul benn problème dama koy tibbal dama lay tibbal yow Dakaaru Suuta Mbaay waaw yebu yàpp yow sax jur antu Suuta Mbaay de kii la àndal kaani kii bi kaani bu ñu def mutaade kaani réew yow amul nu ma la na meewut kii kala kii Ndey Ami ana Ndey Ami daa nekk fii mooy jonga ma manager bu mag bi ci digg réew mi manager bu mag baa ngi nii kon tey moom ci beneen mu ngi noonu manager rox bi temps yi moom yéen a xew moom siyaar naa leen xale yi sama élément ay millions laa ko jaayee instant yi ne képp ku doon joxe ay produits soxla wuñu produit xaalis sur la table xaalis bi lañ soxla temps yi produit mën nañ ko jënd mën nañ ko commandé xaalis lañ soxla produit yi fees na dellu suñu kër yi dëgg la xaalis l'argent waaw dëgg la nag loolooy dëgg waaw da ngeen a war a yëngal Masor nag mu wax nag léegi te ba pare teg prix yi nag ñu xam nag prix yi nu muy demee Masor ñi teeloon a gëm ba ñuy débuté ñooñu mën nañu may ñu indi ay produit parce que ñooñu jàgg nañu nekk ñu di liggéey ak ñun mais ñu bees ñi di ñëw ma wax dëgg yàlla ku bëgg a jaay sa produit tegal xaalis sur la table am na ku nekk am naa benn sponsor bu nekk France kuy jaay ay jàllaa bi dina fi ñëw incha allah waaw mat mi yéeg de sa kii la bokk na ci sa challenge yi anamu dalaa bëgg te xamula mu ngi noonu mat mi Ndey Ami waa maa ngi coupé micro bàyyi leen jonga ma nuyu naa la ndeysaan ba cee bokk
ci la bokk. soxna si salaamaaleykum. maaleykum salaam. mat nuyu naa la. damaa kontaan ba mënu maa wax. ay waay ndeysaan. déggal loolu. man amul benn jour. après man li ngay def loolu sa vie la comme Sénégalais dañuy dugg ci ay vie man lu boo ko def man. dëgg la yaa amul jour bu ma dul ubbi sa compte xool sa benn vidéo reetaan bu tëdd ci suuf. après dem nekk ci sama yeneen détail. ndeysaan. beneen bi li ma gën a neex ci yow bokk na ci par exemple da nga nekk banlieue man Pikine laa dëkk par exemple. ndeysaan Pikine ci fan. Pikine Tudis laa en fait xam naa la nii. xam nga ma waa ma Ridis taa dëkk. xam naa la mais. da ngay gis des fois kuy xas banlieue bi et tout mais yow da ngay wan ni da nga ci banlieue bii nga dëkk. waaw. tu fais ta vie. voilà ñu lay bëgg et tout. dëgg la on est fiers d'être pikinoise. waaw voilà. ban dama lay ñaanal yàlla la yàlla dafa jàmm ju bëri. amiin ak suñu si yaatu. amiin xaaral ma abonné ci yow. boo defee loolu ba pare nag après dafa am leneen lu ma bëggoon rajouter. waaw. par rapport ak Mouhamed man dama bëgg a jël place Mouhamed. waaw fi mu toll moom wax dëgg yàlla. je ne suis plus que atawul xeex dafay ñëw di dugg tey dugg fii génn fii. waaw. ñun dañ laa bëgg naturellement dañ koy assumer ba ñëpp di ko dégg. te jël ñu lépp teg ci. moom de moom nanguute assumer moom nee na mën naa assumer man. non bul assumer dara jigéen góor mooy assumer ñun loolu la. dëgg yàlla yi fi kat yi bëgg a métti. waaw. man dama lay assumer bëgg naa la ba fu bëgg yem. waaw. topp naa la. lépp loo xalaat daal ba dama lay gis ni sama bët yi day briller tellement damay kontaan TikTok bi. damay kontaan su may xool si vidéo damay kontaan wax dëgg fa yàlla. oh là là. voilà après nag xam naa ne dinaa dégg lu nekk après parce que même jour bi ma defee sa jël si vidéo def sa challenge. ñu envoyé message lu nekk la ñuy wax man leen écoute. vidéo am la bàyyi leen dama dugg ci lu seen yoon nekkul. dëgg la billaay xoolal dañ may duulal rek xamaluñ ma dara. yooyu la ñuy nee naa leen sama yoon nekkul ci man la personne moom may intéressé moom laay nekk waxal. voilà bu ma kenn envoyé message di ma expliquer quoi que ce soit. dëgg la dañoo iñaan. billaay voilà. amul problème maa ngi wàcc merci beaucoup. waaw dinaa la yónnee sama numéro ci suuf incha allah. waaw je veux bien su ma ko mënee am. waaw ba pare moom sax na dafa tubaabe merci beaucoup man yii la gis nga. kii tubaab la. waaw ma ne lekkoo ci ndab. tubaari kàll kii bu ñu nekkee dina ma jàngal constitution bi un peuple un but un poids. dëgg yàlla nag. kan daal jàmm la waaw kooku du gulu. gulu la. waaw gulu sama taaw bu jigéen bi. mu ngi noonu jàmm dafa neex. man tubaari kàll yii laa bëgg. ku naan ma béyaa ma ne la wii nga ne ma je t'aime ma ne la wii man yooyu laay bëgg. nga ne ma béyaa ba ma ne la naam nga ne ma je t'aime comme un poisson qui nage dans l'eau ma ne la I love you too baby. oui. man ci yooyu laay dox. kay man alxatir moom boo ma bëggee rek tegal ma alxatir dundu ma alxatir doxuma stress ci joie de vivre tubaarikaal damay xëy di kaf suba ba ngoon ma xëyee fomp sama tànk yi aj ko tëdd nelaw normal. waaw parce que dund gi gaaw na cardiaque bi bari na cancer bi bari na waaw. ku mënti ñëw daal tubaarikaal ni ñuy defal alimentaire yi lu neex démb maa ngi toog ci oto bi dégg la may ree ba sonn. waaw. animateur bu wax naan ko ma picc ko ma lakk ko ma lan. Tima de tey ay bal la doon bind. Tima tey nag sa kii changé na de Tima su ma paree naa la jël ci suuf. nag si loo nekk nag si te loolu si suuf lañ koy wax yaa ngi si jàmm. waaw mu ngi noonu. yow kii yëgoon sànq kii la. mat la ak a baax. day dimbali étudiants yeeg yëpp. kii kay dafa baax. ak a baax. très gentil la nekk nit ku baax la. ndeysaan. France la nekk tey. xamante nañ sax ndax mu ngi naan Ridis sa dëkk te Ridis man ku fa dëkk xam naa la. sa kii bi sa technologie bi def na ko ba ma kii ko. ndeysaan. le publié ko man amoon na benn concours mu bëggoon def si France mu boole ma benn xaritam ak yëpp ku baax la. waaw ku baax la kay. ça se voit que oui il a l'air très gentil. c'est. waaw li si des man bàyyi ko bind. nan ko bàyyi ci suuf après. waaw après ci suuf sànq gis naa la ngay bind ay bal xam naa ne am na lu ñu war a kaa ci suuf. waaw baax nekk si jaamu jaamu. baax na kontaan naa Tima sama waa ji. mu ngi noonu. Babilo de xam la la teg mbaan. yow Masor man damaa bëgg a ñëw bokk ci sponsor yi nu may def.
waaw yow doo fay nag yow ci kër nga bokk yow yaay rek su may yow. ci li nga ne. GP yaa ma woowoon. Masor nag en matière de business nag y a pas de sentiment. non mais dafa GP yaa ma woowoon ma dem am ji ma yëri ci ñëw na. Masor Ndiaye nag noonu laa la namee man Masor mu la gëjee gis ci live bi sax sama reetaanu kaay day tëj. day amee keroog dama la bëggoon a woo ci suuf. parce que da nga wax ay bal yoo xamante ne mu bëggoon la jël si bëgg la wax ne mbay am yaa ngi juum te ma woo sa numéro ba soon jotuma la sa numéro commercial laa woo est-ce que doo ma ko envoyé sa numéro. waaw dinaa la jox sama personnel bi waaw. yéen saa ne da ngay wàcc territoire bi dafa mel ne glace gi moo lay glissé. Mbaadu. Mbaadu bu ko ci yàlla si. yéen saa Jula daf ma koy wax de Masor danaan ma yow da ngay dem dagg tisi ba ñëw fekk TikTok bi di toj doo xam lu xew rek nga extrait. ni teel a dem bant yi di teg. yow day ñëw rek pour waxtaanee fekk moom pour julli fekk fa lay julli rek ba pare doo fay. xoolal Masor dinaa la bàyyil sama personnel dinaa leen wax boo fi wootee ñu jox la ko dégg nga. awul benn problème incha allah. Masor Ndiaye du ma rey xale yaa ngi koy jël de. Ndeye Daba. gis naa nga defaat benn news bu bees ci sa page bi tey. waaw xale itam commencé nañ koo challenge. xale yaa ngi ci de xale yaa ngi say tànk de. dëgg la xale yi temps yi lu ma dugal ñu challenge ko tubaarikàlla xale yi dañ maa bëgg. non. xale yi temps yi lu ma jël tubaarikàlla xale yi challenge ko normal. li kay dañuy teg dinañ teg il faut après nga teg bu neex bi Youssou Ndour ba neex bu rëy bi ngeen ñu bëgg teel. bu fi amoon sax. waaw. den bu fi naan. dëgg la de tubaarikàlla nag nduura waali mbergaan nag jóge bi laa yéex naa laa challenge njëkkate ña ma doon challenge ñëpp duñu waaji am na ñoo xam ay ati at challenge naa ba sonn sama doomi fecc nañ ba dagg ñuy démystifier tubaarikàlla nag nga ñëw nag nga xew xale yi fi mu toll lekk rek nga leen defut waaw. dinaa la booleeg doomu Youssou Ndour Segi Ndour. sa xarit Segi waa kooku sama xarit moo ngi ñëw moom fi nga raxase lavage oto bu mag Dakar en face. relais bu njëkk ba. waa xam naa ko moo xaw a kii nii rek. croustillant xaw a def oo bi nii rek tey takk verre yu weex yi. voilà en face relais. xam naa ko waa te mu croustillant nii rek te jàngee Angleterre. fa dañuy raxase suñu oto Segi ku baax la. waaw. man Segi laa ci gën a xam ak Ndey Soxna. dégg nga. voilà. macha allah. yàlla baax na. Zey tamit. ci dool mi la bokk. bu mer moom da ngay tàllal ndànk kenn du may stressé. waaw fi mu toll nii tubaarikàlla sama star mania dama koy vivre normal. ma ne ko sama star mania jamono ji dama koy vivre normal. suba bu ma xëyee damay dem tubaarikàlla ci benn kii bu ne fii toog fa def samay noir fi may jël sama jus d'orange tranquillement tranquille. ma kenn fa très bien Momo. kooku lu mu wax. Momo Rafayelo mi koy bind foofu. Momo Rafayelo sama waaji. ci gaal bañ ko fekkoon de. Espa oto la moom. waaw moom wax. tubaarikàlla nag. ci point E bi noonu Fatima Tandian xaas bu bari la ma may. ne ma naa bàyyi xaas bu ne bu jeexee ma attaqué waat Californie lii kat dafa neex. kon tey ñoo doon non xaas bi jeexagul dafa bari bu jeexee. loo jëli woon nee nga am nga loo jëli woon de lan la. loolu princesse Ndiaye moo ko wax nuyu naa yéen ñëpp Xelkom Tere Jula. Gulu Tandian sama doomu ndey waaye ana baabi doomu ndey. borom Amerika. namm naa leen. Gulu. ay gulu de tey saaga nga ba dagg yi. Fatima ça va bien. Yeah baby ça va bien xajal naka ma yaa ngi si jàmm. xaaral sa femme appel Babero nuyu naa la tim commentaire nuyu naa yéen ñëpp ça fait longtemps loo tax ma ne ma yëg nuyu leen. oh thank you Fleur. ku may Fleur ku may cadeau yaa yéen baax ngeen wala duma lañ ko may. Fleur. xam nga ko ma jox. waaw ku ma may gaynde dañoo juum di xanaa may ma gaynde ku ma may gaynde. Babero ça va bien. princesse Ndiaye foo nekk fan yii mënuñu ci live bi. waa ñun amatuñu cadeau léegi moo ma jaaxal. Tata Xelkom pourtant maa ngi ci live bi de dama dugg yéeg rek. Tata Fatima. da ngay nampal bébé bi baax na ci. ça va bien naka moom. xale yi coow li doo mën a yéeg instant yi. ñaata mètre la li nga yor ni mu ngi jaay. waaw Fatima Tandian sama saraxule bi awu jam anko baare ama xoo
xaas bari bi Foo mu rasul yónnee. tangaroge. xam naa li mën naa Ay, cee dund plus de 1 an te xaalis bi du jeex. Ok, wàcc naa nañu fanaan ne si jàmm. non non waa toogal nag waa noppi naa. Ok, ma noppi naa non toogal nag noppi naa. ah xuuge Ok, no xuuge problem. mbokkam waaye nag taa Fatima la nga ma waxoon ca duulkat bi waxoon doo nit fenkat la Assane yaa mën a fen cay Assane. tëj naa ay wàcc. njëkkate loo toroxal Assane doyut. Assane ke wax naa ko xam naa mu ngi si live bi Assane yéegal ñëwal. ah kooku kay jarul laa wax mu di fi yéeg. kooku kay jaru ko jarul kay mu di fi yéeg lii kenn mësu koo gis. te maa coupé nag kan mooy rëkk nii julaa wala kenn man de langaamu laa bëgg damaa bëgg a ñëw coupé langaamu. kan mooy rëkk gulu wala jul. ngeen def ko laay comme waa Canada yi moom ay 3 heures du matin la ñuy taal 4 heures 5. ah. wala Babelo. wala Babelo ñooñu léegi guddi na. nañ leen dem ci conférence de presse ba. ñu dem déglu fële na dem. waaw xaaral partager leen ko maa ngi la. conférence de presse. ah bu fekkee am na lu mu ci war a mën a. kaa am na de kaa am na de. kaa am na. non du kaa de. man maa gis kaa bi. kaa sur kaa la. presse ja xaaral. waaw baax na jàmm ak jàmm bonne nuit. Ndaya.